ya nga xam ne juboo amut ci la ñu war xam ngeen ko mooy fañ koy jébbal njiiti réew mi laas yéene kaay ne opposition bi nag ku jéggi buñ tabaskee ba noppi ci la ñu amal janok taskatu xibaar yi wax ci point yi nga xam ne juboo wuñ ci ak nguur gi ca dialogue ba léegi ko yéene kaay ne faa leen di wax nag ponk yi nga xam ne juboo wuñ ca te mooy ponk yi gën a am solo nag yaaw seetal jëlee fi article 80 juboo wuñ ca Pastef fa bañ ba tëdd ca naaj wa ci war a jiite opposition bi juboo wuñ ca Pastef fa ñoo toxal installation bi ci njiital opposition bi ndax lam leen war a jural ak contexte beeg yi ni mel lu jëm ci wàllu fond politique yi juboo wuñ ca naka noona tamit wote député yi ak wote maire yi nañ ko war a doxalee ca mbañ gàcce ga juboo wuñ ca si du quotidien ne voilà léegi nag point yiñ juboo loolu leer na fañ koy jëfee léegi point yi nga xam ne juboo wuñ ci loolu yëpp fañ koo jébbal léegi njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu toll ni Sénégal yëpp moom la ñuy déglu ndax moom moo war a jël dogal ci ñu jëfee leen wala ñu ñàkk leen a jëfee leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne tournée bi njiiti jëwri ni Ousmane Sonko doon xamal ci réew yi wër Sénégal Afrique gii ñoom Côte d'Ivoire ak Guinée ak Sierra Leone ak ñoom seen l'observateur fa xëy di ci amal jàngat gëstu lan moo nekk ca suuf enjeu yi ci wàllu diplomatique ay expert ña ngi cay wax seen xalaat le quotidien yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne eurobond 450 milliards ci suñu xaalis intérêt réewum Sénégal fa daanu bu ñu xoolee yeneen réew ci ay action bu ñu ko méngaleeg yeneen réewu Afrique yi banque bi yore xaalis réewu Afrique yi nag rawatina Afrique sowu jant BCEAO ñoom it fa ñoo wàññi fi mu toll nii intérêt bi ñu doon teg ci état boo xam ne fa ñu doon lebal xaalis le quotidien ba tey yéen a kaay moo ñu ko xamal laas yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Macky Sall fa yónni Aïssata Tall Sall ak waa groupe Takk Wallu ñu dem ca Farba Ngom ngir nemmeeku ji ko wan ko seen ak jàppale le quotidien yéen a kaay na ko voilà Farba Ngom moomu ngay wax audience bi nga xam ne ci lañ war a àddu nangu gi ñu war a nangu xalalam ak Tahirou Sarr le 13 juin ci la yëf yi di leer la leer laas yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy perte juróom benn milliard moo xam ca CMS Crédit Mutuel bu Sénégal délégué yi nag ñu ngay ñaawlu doxalinu DG ba l'observateur moom fa ñoo xamal ne Cheikh Mbacke Gadiaga fañ koo teg loxo jàpp nañ ko Gabriel Kane fa koo porter plainte réew mi yéen a kaay na Oumar Sow bu APR gars yi fa ñoo sàkku yu daan ko juróom benn weeru kaso yu muy tëdd ndax fa wax xibaar yoo xam ne dara ca wérut yor yéen a kaay